nante bi naa xam. maa ngi fi. dégg naa la yaa ngi cool. waaw maa ngi cool kay. naa tur bi nan la. Moussa. Moussa la ngay jàng. waaw damay jàng kay. ban classe nga def. quatrième. Moussa kañ nga mujjee daanu. kañ nga mujjee daanu. waaw. mois bi passé. ka moo la daaneel. dama foog a solo nii rek. daanu nii quoi. dama foog a solo rek daanu. waaw dama foog a solo nii rek daanu waaw. la moo la daaneel. daa mel ni xeer la de. xeer am nga jël. nante na. waaw nice. jaam nice. nice Tawfekh. tur bi nan la. Xaadim Bamba. Xaadim Bamba macha allah sa tur bi maa gën a. macha allah merci beaucoup. Bamba ñu ngi lay charré ah. waaw ñu ngi delloo ziar. Bamba mi waaw uy ma yow la mooy sa métier. man football. ak jàng. football ak jàng looy jàng. man français. nasaraan wala. nasaraan. nasaraan fooy jàngee. man fii laay jàngee. Jean de La Fontaine. Jean de La Fontaine ok léegi Bamba. tuddee naa la Jean. léegi Jean. mën na nekk. Jean kañ nga mujjee daanu. mais dina dis ma tontu si de mais xaw na yàgg de. kañ la woon loolu à peu près. avant koor gi. avant koor gi. avant koor gi la waaw. avant koor gi ba tey daanu waatoo. billaay ba léegi nii. lu waral loolu. man dama ko sentirul rek. dama ko sentirul rek. yaa bëggul daanu rek quoi. waaw man maa bëggul daanu. wala daanoo la daw. lay daane la. non daanu kay daw ma daanu yomb na ma de mais man maa bëggul daanu rek. yaa bëggul daanu. man maa bëggul daanu ah. léegi yow man yow ban façon daanu laa lay wax léegi. waaw daanu xanaa daanu ak xale bu jigéen xanaa. léegi yow lu tax xalaatoo dox ba daanu fa xale ko. moo ma jaaxal. nante na xam. nice nii waay. lépp jaam yaa ngi ko. ku maa ngi nii di cool rek. nice tur bi nan la. tur bi Mamadou la. Mamadou ah. waa gis nga. jaajëf Mamadou Mamadou nan. Mamadou Diallo. kon badda nga. waa gis nga. jaajëf Mamadou la mooy sa métier. sa métier. sa métier affaire de kii mais mécanicien la ah. mécanicien. mécanicien la waaw. sérieux ni mécanicien. sérieux mais damay en même temps damay football quoi. waaw man kay wala séeréer maa ngi naan kee benn pro la quoi maa ngi naan pro. mais loolu laa ñaan yàlla tamit nag. noo tudd. waa gis nga Mamadou Younus. Mamadou Younus. ok léegi Mamadou. waaw. kañ nga mujjee daanu baay. kañ la mujjee daanu. affaire koor gi. affaire koor gi laa mujjee daanu moom. après koor gi waaw. après koor nga mujjee daanu. waaw après koor gi laa mujjee daanu. na nga daanu ak lu la daanu. mais non mais tamit nag daanu kami gars yi jeex na tamit nag daan nga woon daan naa man la daan naa tamit la laa yaat. xoolal caméra na nga daanu. non non loolu jarul wax moom. ñaata yoon nga daanu. li nga mujjee daanu ñaata yoon nga daanu. loolu la ma bàyyi moom doo ma jarul wax quoi moom doo ma. waxal rek ñaata yoon nga daanu. non mais laaj nga woon ndax daan naa man la daan naa. noo daanoo noo daanu. non non. noo ñëwoon ni nga daanu. la mun ma xaaw ne. noo wane ni nga daanu. ma xaaw ne. garaaw. voilà noonu demee nag. ñu ay mooy laaj naa tontu na dégg bu ma rus a laaj dara de. léegi ma la neex ma tontu la. nante na ko. waaye sant baay. lépp jaam yaa ngi ko. waaw ñoo ngi sant bu wér-wér. tur bi nan la. Xalilullah. Xalilullah. waaw. Ibrahima quoi. Ibrahima Xalilullah. Bishop quoi Bishop VIP. Bishop. waaw VIP. lay jaay yow. man moom téer la en même temps styliste ah. téer nga. waaw en même temps styliste. daf mel ni li nga sol ni yaa ko job de. lii maa ko job de am na ay ensemble débardeur ay ensemble t-shirt lépp maa koy dóor. na la fa demee. bul wax dara loolu farata la. léegi Xalil. waaw. Xalil kañ nga mujjee daanu geen. man ma xool. daa mel ni barki démb laa mujjee daanu de. barki démb de ah. barki démb gars yi. du ma awee du ma si gëj de. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi. daa du ma si gëj quoi du ma si gëj mënu ma loolu sax. toog ay 2 jours 3 jours du ma daanu mënu ma loolu. man damay daanu chaque 2 jours wala chaque seconde damay daanu mënu ma loolu. maa doo gaañu. non du ma gaañu. sax xam naa entraînement yi la quoi tamit damay entraîné quoi mais entraîné matin midi soir moo tax. boole ko job bi day métti. toogaay bu yàgg bi. maa da ngay sonn quoi. da nga koy soxla. fam ngay. bilaay dama koy soxla. dajale. dama koy dajale. xam nga matin midi soir gi boo si tenee 2 jours war nga mën a dem xam nga am foo xaw a barkeelu mooy loolu quoi. li nga mujjee daanu ñaata yoon nga daanu. non ma xool est-ce que ne ko ay 10 fois yooyu. allahu akbar.
inna lazina amano man de joom naa non yàlla bindul loolu. Comment tu vas? Ça va bien? Il paraît que tu es un Américain parce que t'as ce profil-là, cette image. Non, ça c'est juste les apparences. Les apparences sont trompeuses, tu sais bien. Donc tu n'es pas un Américain. Non, je suis pas un Américain. Donc tu es d'origine quoi? Moi, je suis Congolais, de Brazzaville. Tu es Congolais? Ah ok, je vois. Ton nom c'est comment? Mon nom c'est Gabriel. Gabriel. Gabriel comment? Gabriel Batsanga. Gabriel Batanga. Oui, c'est ça. Bon, Gabriel, tu fais quoi dans ta vie? Je suis écolier. Tu es écolier? Oui, je suis écolier. Ok, je vois. Tu fais quelle classe? Je passe en terminale. Tu fais la terminale. Ok, donc bonne chance pour le bac. Ok, on peut te poser une question? Oui, bien sûr. Bon, c'était quand ta dernière tombe? Ma dernière quoi? Tombe. Tombe. La dernière fois que tu éjaculé quoi? Que j'ai éjaculé. Oui. Bon, ça fait 2 mois et demi. Allahu Akbar. 2 mois et demi. Mais pourquoi ça, Gabriel? Ah, mais c'est toujours important de faire sortir les déchets qui sont dans le corps. Donc ça c'est naturel. Même ce qui sort là, ce sont des déchets. Oui, ce sont des déchets. Et pourquoi tu ne les fais pas sortir depuis 2 mois? Tu ne les fais pas sortir. Ça reste avec toi. Mais c'est les circonstances. S'il y a des circonstances qui permettent que je fasse sortir, je vais faire sortir ça. Tu ne veux pas les faire sortir? Maintenant là. Oui. Je vais les faire sortir. Tu venais les faire sortir là tout de suite? Non, je vais les tout faire à l'heure. Je vais le faire sortir, mais je n'ai pas la possibilité de les faire sortir. Tu n'as pas la possibilité? Ouais. Pourquoi tu n'as pas la possibilité de les faire sortir? Ah, mais tu sais, pour faire sortir ça, il faut d'abord les circonstances, tu vois. Il faut avoir ta copine à côté, des choses comme ça, l'argent, tout ça c'est compliqué quoi. Tu n'as pas de copine à côté? Non, ça n'a même pas besoin d'avoir l'argent. Juste que toi, tu es un gentleman. Voilà, exactement, tu es un gentleman. Les filles peuvent tomber amoureuses de toi. Voilà. Hein? Bon, toi, la dernière fois que tu as tombé là, t'as tombé combien de fois? Bon, je peux dire 4 fois. Allahu Akbar. Ya nanta na xam. Nice. Bëgg naa la yaa ngi ko. maa ngi delloo ziar. Ose refo. Pire kay. Jaajëf waay tur bi nan la. Jibi ñaan. Jibi ñaan. Moo Jibi la mooy sa métier. mi koy jega wuli métier préféré kam jooba nekk rek. non wax léegi wax la olof pour gars yi lay seetaan xam ne ngay wax ñëpp dégguñ séeréer. non man sama suwa. defaguma ko quoi. Ce soir dafa ko. waaw ta da ngay kii nii rek da ngay business quoi. te sama at yi mu dagul. ok je comprends. léegi Jibi ñaana. Jibi yow kañ nga mujjee daanu yow. man. waaw su ma la waxee dëgg yàgg na de. lay wax nii. waaw yàgg na kay. lu waral loolu. dama fooy wut sama bopp moo tax. yaa bëggul foo wala non damay. wala booyee la daw. non dama ko def tempo quoi bañ ko yàkkamte. tempo. waaw soo ko. bi nga mujjee daanu depuis kañ la. man. ay weer wala. daaw. mantane. daaw la de. daaw nga mujjee daanu. waaw daaw laa mujjee. yow Jibi instant yow sonn. waaw de sonn naa de. est-ce que duma wut ma ne la ci tabaski bi sax ci tabaski bi tabaski bi alors yow kay yaay bañ loolu yaa ko tere neex. mais lu waral yow daaw ba ren yow nga toog yow bañ a liggéey. dama nekkoon ci beneen job quoi dama nekk ci lu may préparé moo tax te am na loolu laajul ay fo yooyu quoi moo tax. mu jaral la nga toog at te doo. waaw damay bañ a yàq sama bopp. mais sonn nga. waaw sonn naa moom. waaw sama gars yi ñoo nekkaat ni ñu ngi leen di bëggee waaw ñoo gisandoo dugg nañ ñaari tali ba génn yaa ma gën a xam tey bon gars yi commentaire yi ñoo ko demandé woon parce que ñu ne pourquoi pas sortir dugg ci quartier yi yooyu noonu parce que xam nga ñun moom macha allah li gars yi di def rek li gars yi bëgg rek ñun mën nañ ciy dox suba ba ngoon yaa ma gën a xam léegi nag ñoo gisandoo man sama question la woon début bi kañ nga mujjee daanu mais ba ma demee dégg naa fi façon réponse bu ne ñii ñu ngi naan ay 2 mois lañ mujjee daanu ñii naan ay lendemain korite lu ne man nag sama daanu bopp man question bu ma doon laajte gars yi dañ koo xamul mais man moom yàlla def na ni kaana laa ko waa I fall every day ku xam li ma wax nag da nga ko bind si commentaire yi I fall every day laa wax léegi yaa xoolal wuy ne ma bu la fàtte abonné sama chaîne YouTube MC Kana nag ak Instagram bi TikTok bi bu la plané loolu dégg nga naa doon foog a